asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom benn fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. juróom benn fan bokkul ci limi fàtt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu sama dégg ak ayu sama gis ak ayu sama làmmiñ ak ayu sama xol ak ayu sama mpëy. allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisaani wa min sharri qalbi wa min sharri maniyi. xadiisi bis bi jëlee nañ ci abi Musa al ashari yàlla na ko sunu boroom dollee gërëm mu wax ne laajoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ji nga xam ne day xeex ngir ak njàmbarte ak waa ji xeex ngir ak jombulu ak waa ji xeex ngir ngistal kan ci ñooñu moo ci nekk ci yoonu yàlla. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen kiy xeex ngir yëkkati baatub yàlla kooku moo nekk ci yoonu yàlla. xaddis bi dëppoo nañu ci. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom ñetti simili, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, gee juróom ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.